bay basa mbay ñor xom mu nangani cas mbay mépp sànk ci àllum neena bon bu ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te leen ziar bu baax seen mbokk la Xaadim Bamba Lo bu defee vidéo bi nag ñu ngi ko defal ñi nga xamante ne bii soxna yi nga xam ne dañoo bëgg karaw dañoo bëgg seen karaw di gudd ba noppi di naay yi ñoom lañ ko defal ñu déglu ko bu baax koo ci mën a jëfandikoo nga jëfandikoo ko. ana noo koy defee da ngay dem ci garabu neex ma nga wut ci ay xob daal lu xaw a bari bu fekkee am na ay doom tam nga wutaale ci doom yu vert yooyu waxuma nag yu ñor yi nga xam ne dafa vert noonu te ñoragul rek nga utaale ko bu ko defee boo ñëwee ci kër gi mën nga koo def ci lu mel ne gën nga sàjji ko ba mu xaw a mokk rek nga weer ko man ko weer ci naaj ba mu wow koŋ su woowee nag léegi nag nga dëbb ko nag ba mu nekk benn sunguf bu nooy nepp boo paree ci loolu da nga dem wut karité boo amee karité maanaam luy tollook genn wàll liibar boo ko ci amee wala liibar nga daal di wut diw xabatu sawda wut diwu olive bu fekkee genn wàll liibar nga ci am ci karité gi da ngay wut diwu xabatu sawda luy tollook kaasu 8 diwu olive luy tollook kaasu 8 bu ko defee nga jël benn bool bu mag nga teg ko ci nga def ci ndox teg ko ci gaz jël beneen bool bu yem nga def ci karité gi nga teg ko ci biir ndox mi xam nga kon bu tàngee day tàngal maanaam bu tàngee day tàngal ndox mi bu ndox mi tàngee day tàngal bool bi karité gi daal di ruy bu karité gi ruyee nga daal di jël ci sungufu doomi niimaa yi ak xob yi maanaam bu fekkee genn wàll libar nga amoon da nga ciy natt luy tolloog génn kuddu gu mag nga natt ko ba mu fees del nga sotti ci nga yëngal ba mu ànd sunguf si nag na nooy nga yëngal ba mu ànd su àndee ba ànd nga jël diw olive bi sotti ci jël diw xabatu sawda bi sotti ci daal di yëngal ba ñu ànd ba nga xam ne jaxasoo nañu ba nekk benn nga daal di teg ne bàyyi ba mu sedd bu seddee nga daal di jël def ci sa benn pot wala yu demee noonu rek saa bay waajee tëdd bu ko defee nga daal dem daal di raxas sa bopp ba mu set nga diw ko boo ko diwee nga takk ko mu fanaan boo xëyee nga raxas noonu nga ciy diwoo insha allahu loolu képp koo xamante ne bi def nga ko nii nu ko waxee dootoo demati fenn di jàmbat diwu bopp te képp koo xam ne sa bopp day am ay kalaas wala sa bopp di xasan wala sa karaw di ruus wala xeet yooyu noonu boo jëfandikoo lii nu wax nii da nga ci gis changement bu baax a baax ñëw jégg lu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bay basa mbay ñor xom mu nangani cas mbay mépp sànk ci àllum neena bon bu ko def.